macha allah ñu ñëw fi nga xam ne mooy Dagana. ak kii mën naa ko tax macha allah kii mënuma li naa nuyu. fay naa la maa ngi lay ziar jaara di la bëggee di kontaan ci yow di la wax aksil ak jàmm Dagana. dama bàyyi ma rek ma lañuy xaar. mais yow man maa war a man la ñuy xaar wala yow la ñuy xaar man maa war a prester nii te xam naa bu ma fi taxawee spectacle bi dina jeex nit ñi dem ñibbi. garaaw yow sama xarit nga xam nga yow xamante nañ garaaw waxal rek man du ma la def tey moom du ma la def dara tey moom jàmm laa woote. ko est-ce que doo dem ma dem garaaw bul mer yow sama waay nga bul mer garaaw yow gérer rek. macha allah. mantane. changer liggéey nga bañ. la bégayeuse. sama jigéen la sama xarit. tey moom laay jiir. borom ndox borom dër bi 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 borom dër bi. daa dër ba yàqu. la bégayeuse. borom bégayeuse prod. nga xam ne présentatrice la. mais aussi animatrice la. kii dëgër fit. ñu ñëw fekk la si programme kii Pathé Perlé sama rakk la sama frère la kii yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay at bu jot daf ñuy woo ñu ñëw fii bégal askanu Dagana vraiment mu nekk spectacle bu doy waar ànd ceeg ñoom ñànku artiste ndaanaan ku lu fadri ren nag ñu ànd ceeg Raja Dof xam nga Raja daa dof mais xaw ma nag sa diggante yow ak Raja moom tey nan la nar a mel ndax da ngaa dër doo wax te Raja daa dof. instant bi man du ma jëw du ma tooñ voilà te instant bi yaa ngi koy tooñ te maag moom woo leen yaa ngi moom neexoo woo leen waaw mais garaawul amul problème man maa ko fi dugal man maa dugal turam léegi garaaw yow gérer rek yow garaawul yow am problème borom baax la. te tey yoon bi tey lii aar tey mu ma ñëw may leen ma tuuti rek yoon bi nga ni yoon bi daa tombeeg ñii di ma woo waxal yoon bi rek garaaw yow sama waay nga soxna jaara yoon bi metti na waaw metti na parce que dañoo ñëw ba si yoon bi ñun suñu oto paan wallaay dañoo ñëw parce que tournée la ñuy def tournée nationale at bu jot Kaffrine lañ demoon suñu oto paan fa ñu bàyyi ko fa ñu woo suñu benn frère Aliou Pata mu rejoindre ñu Touba ñu jaar Touba dem fanaan Saint-Louis pour wàññi yoon bi après soog a ñëw xam nga kon sonn nañ voilà xam nga boo sonnee tamit di def interview yi dafa war di gàtt question yi di gaaw xam nga boo ko defee gars yi mën a jouer ji spectacle bi mais bu ñu fi naree taxaw nga fi nekk naan jëm suba jaar tamit nag yow sama waay kii mën we léegi ma maa doon posé kon est-ce kon di nga ko da ngaa gédd non non bàyyil gédd baaxul nañ la ba sonn bàyyil gédd yow indi trois nga gédd nañ ko pay mu xooj man dama laa faale waa léegi man maa lay posé question te danga may barki sëñ Bamba boo naree yéex man damay dem damay joué ji jaara man aw ma temps damay joué ji wallaay damay joué ji dimbali ma rek ngir yàlla bàyyi lii nga bañ mu mel ni instant bi aar bi dafa xaw a maa ngi ñëw yéex dafa xaw a yéex dafa xaw a maanaam dafa xaw a yëngatu waaw mu mel ni te dafa am te ay artistes yoo xam ne tey dañ dem di def tey li nga xam ne mooy tourisme papa góor mais tey la mbokk sa mbokk artiste tey ay jigéen ñoo xam ne def ay sujet en tant que artiste. waaw parce que affaire de chirurgie bi moom li ci xew fekk ñu fi dañoo fekk ñu génn mais ki ci wàññeeku yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ci barki yonent bi loolu rek doy na preuve jigéen yàlla moo ko bind. jigéen nu mu mënti mel jigéen la or la jamaa la mais nañ bàyyi dem di def ay chirurgie bien vrai que day yokk sa taar mais rafetul te gis ngeen li arrivé femme bi ñaanuñu yàlla mu arrivé waat keneen te ñu ngi koy méttitlu ba fu méttitlu yem bàyyi leen noonu seen i forme naturelle waaw bañ a dem di def ji ay chirurgie benn da nga yàq sa xaalis bu ñàkk sa bakkan perte say mbokk perte sa njaboot perte en tout cas ñi ngi ñaan suñu rakk yu jigéen yi ngeen bàyyi loolu te yàlla rek tax
waaw. mais ñu gis ne artistes yi ñoo ëpp lu. maa yéeg man xaaral bàyyi ma dem yéeg ñëw xam naa li ma la wax artistes yi billaay walaay cerise baaxul dégg ngeen bàyyi leen cerise bi parce que tamit jeex na ak lan. mu mel ne tey maanaam artistes yi ñoo ëpp lu ñu ko def maanaam ban secret man laa bëgg a xam ban secret mu nekk si artistes yi wala dafa am si biir art bi loo xam ne mooñ ci te ñun li ñu ko wax xamuñu ñu ko. waaw c'est-à-dire xam nga yow ku wàññeeku yaa ngi may retaan loo aussi xam nga cerise déjà baaxul lépp xam nañ ne cerise baaxul mais artistes yi koy def ñoom bu ñu bàyyee noonu seen yaram sax nit ñi bëgg nañ leen ba pare parce que nit du bëgg ba pare di bañ nit ñi bëgg nañ leen jarul ñu yokk web fes jarul ñu yokk hanche jarul ñuy defar ay sein nañ baal ma mais loolu wax dëgg yàlla day rafet nii mais après sa mag ëllëg sa lan ngay mujjee après loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax vraiment man rafetloo ma ko te maa ngi ñaan képp kuy jigéen muy xam comédienne nga wala actrice ñu ngi lay ñaan nga bàyyi lépp bàyyi affaire de chirurgie parce que ni ngeen mel nii lañ leen gisee nii lañ leen bëggee. ok instant ñu war Dagana tey lan la ñuy xaar tey si kii si ma numé. waaw tey moom Dagana incha allah dinañ jaar fañ daan jaar ak ñoom. parce que bii man yàgg nañ fi ñëw daaw ñëw nañ fi daaw jéeg ñëw nañ fi ñu ne ñoom miinante nañ xamante nañ te ren dañ leen indilaat leneen lu bees tax at bu ñu ñëwee rek dañuy indi lu bees tax fas yéene ko yëngal di nuyuwaale sama frère Pat Tepperle moom mi nga xamante ni comme ni ma ko waxee ci début bi yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay sama frère la sama xarit la sama lépp la te ni ndaanaan li mu def ni yombul parce que dafay loger artistes yi jox leen restauration añ réer ndekki ba pare di fay yaakaaru ko fenn fu dul ci gars yi dagg ticket mais bonne volonté yi dëkk biir Dagana nañ ko taxaw jàppale ko parce que lii nekkul réussite këram réussite Dagana gépp la mënoon nañ bàyyi tey booy dem defi ji leneen tey ñu ngi leen dajale fii ci salle bi di leen bégal di kaf di foo di ree yaa ngi dégg tàccu bi xumbaay yi te maa war a yéeg nii te yow bu ma la toppee xam naa fii ba suba du ma yéeg. ma dem ma yow da nga may woo soo ma interview da nga may woo ne xam nga après ni ma dàq comme ça nii. parce que pap pare go kii coupé M60 connexion ku bëgg yëre instant bi ñu ngi si été bi tàngoor bi comprendre nga ku bëgg lu baax laa sol lu mu naaj neexuma ñeme nag parce que li may jaay dafa xeere neexuma ñeme mais ku ma ñeme dëgg di nga sol lu naaj lu xeere lu neex si tàngoor bi yaa ngi am M60 connexion ruqu disquette Sandaga ruqu disquette numéro bi mooy 77 117 98 55 77 117 98 55